asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu fi leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul moo doole dal doole wér doole jàmm si réew mi di ñaanal ñëpp nag mais di wax nit ñi ne leen nag dëgg-dëgg lii xew nii day wër bett kenn wër bett kenn wër bett kenn réew mi ba ma leen di wax ni si loxoy mu sell mi day mujj yàgg na man yëf yi dama ko teel a comprendre ni yëf yi si loxoom lay mujj moo tax ma teel a noppal ñaanal ko nag jàpp si combat bi ba yàlla def jàmm tey te ñii wax naan réew mi yoon amu fi dafa naa dañuy wax rek waaye dëkk bii ku xool tey ni mu demee nga xam ne yoon am na fi ndax lu yomb liñ naan jàpp nit amatul léegi nañ la déglu nangu ne présomption d'innocence am na tant que accusation amul firnde duñu la téye xam nga yii nit ñuy wax mu di leen jig bu doon jamono yi lay weesu xel xalaatu ko woon kon tey ngeen xam ni yoon moom am na waaye nag lu yoon am dañ leen ne sa liberté ma nga yem fa sa bos moroom commencé kon loo am droit wax respectel ni keneen kiit dafa am liberté waroo ko jéggi loolu mooy di Sénégal xamoon yàgg si dund mu ñu delloo si valeur yooyu mooy am solo yàlla nag mooy fal te fal na nag ku nekk xam na ni ñii falu tey loxo borom beneen fal kon nag loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax yàlla mooy fal ki ko neex mooy xool at ba mu koy bàyyee mu toog si nguuru mooy xam at ba mu ko fay jële nit mënoo opposé wu si sabab borom bi nit amul martaba nit amul kàttanam nañ leen nangu ndogalu yàlla bi te it nag dafa am lu ñu doon wut dañ doon wut ku jub ku ñu mën a téye réew mi téye ko si loxoy set wicc am na ñooñu lan lañ bëggati laa xamul yuuxu beeg tëb bi jaru ko yàgg nañ ko wax yuuxu bi ak tëb bi jaru ko ku deful dara buñ la way di nga ñibbi sa kër dañuy ñaan nag yàlla rek di tege si yoon woowu mooy yoonu seetam taxin ak yoonu jub li nga xam ne alali mbooloo la ñëpp bokk nañu nangu ñëpp ko bokk te ñu sàmm ko di bañ a jaawale li nga moom ak li sa moom ak li ngeen bokk loolu tànk nit ki ràññal dëw ko dundam si àdduna mën naa jafe kon nañu delloo si xel yi te xam ne réew mi soppeeku na de réew mii réew mi ndoxoon amul tànk ginnaaw tànk am la te lii mu sell mi junj keroog assemblée mooy coow li ngeen dégg léegi diggante États-Unis ak Chine muy le piège de sud boobu mooy li yëngal jamono fi mu nekk tey nag dañu war a ñaan ñun fii ak juróomi at fii ak fukki at bu ñu mënul raw réew yi lañu tuddee réew yee nga xam ni yu mel ni Singapour yu mel ni Taïwan yu mel ni Hong Kong ñu tudd les dragons d'Asie du Sud-Est ñu buñ leen mënul raw ñu àgg fi ñu àgg te li ñu koy may nag mooy gëm ni am na lu fi yàlla def nagu ko te jëmal suñu bopp ndax bu dee ressource humaine am na fi ay ndaw am na fi li réewu taax yi bari ñàkk tey muy ndaw yi ñuy wax les pays développés moom lañ ñàkk ñun moo lañ am muy doole
am ay ressources nag gaz naturel di or di pétrole di fer loolu ku si taxaw war nga xam ne li nga taxaw dëgg kon nañu gëm suñu bopp te jëmal ko bu ñu ko defee def fii ak juróomi at fukki at si kàttanu yàlla daañu dab ñu bëri wala ñu raw leen lii daal laa doon indi di wax ne nag ku yeboo rek rafetal ndax ñi ma gis nii day pare guñ réew mii pare guñ si ba ñu si pare day daañu ko teg si raay bi incha allah rek sama gars yi jërëjëf